auzu billahi bismillahi inna waliyallah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk jurit yi mbokk taalibe yi gannaaw bi ngeen gisee jëmm ju sel ji di sëriñ sax ndigal seen rijaalullah tey jii tombeek alxames le 6 avril 2023 ci la doon yóbbu ndogu ca sangam bu tëdd ba di sëriñ Ismaïla Diouf Nouroullah. gis ngeen gannaaw nag ba mu jógee ci keesam génn na ci biir. Okay.